bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain bokk yi nu ñëw ci xadiisu juróom-ñeenteel bi tàmbali beneen buntu baabu sitri xawraatil muslimin wa nahyi an ishaatiha li gayri darura. bunt bi lim ci bëgg a jàngale mooy ab jullit nam war a suturaale ay moroomu jullitam ak tere ca ab jullit ni mu war a wattandikoo xawwi suturas moroomu jullitam. qaala allahu taala inna alladina naka ña nga xam ne yuhibbuuna danañu bëgg an tashia ci muy siiw alfaxishatu aw ñaawteef fi alladina ci ña nga xam ne aamanu gëm nañu yàlla lahum ñeel na leen xadaabun mbuugal alimun mu aji tar fi dunya ci àdduna wal axirati ak àlaxira. laay yéen mi ci suratu Nuur laay 19. suñu boroom wax ne ñi nga xam ne seen yitte yëpp mooy xamal ab jullit lu ñaaw aw ñaawteef ba tasaare ko ba yàq ab deram ba ñëpp jot ci. ñi nga xam ne loolu dong mooy seen yitte de nañu séentu mbugalum àdduna ak mbugalum àllaaxira. waaw laay ji lu mat a jàpp la rawante na ci jamono ji moom kéemaan dëgg la mook sax laay ya ko jiitu ndax laay ya ko jiitu moom daa am lu ko tax a wàcc ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. daa am tuuma yu amoon ñu tuumaal soxna Aïcha radiyallahu anha ak saxaaba bu tudd Safwaan ibn Mu'attal ne daal dañoo njaaloo. loolu munaafiqoon yi sax ñoo ko njëkk a wax ñoo njëkk a génne tuuma jooje. waaye nag ba ko munaafiqoon yi waxee te ka ko njëkk wax mooy Ibnu Salul da ca am ci biir julli ñi ñoo xam ne dañ ko gëm nag dañ ko gëm yemuñ ca di ko tasaare waat di ko waxtaane. waaw suñu borom nag rëyal loolu ñu def lool niñ ko gëmee noonu ak nañ koy tasaaree ko waxtaane waat daal suñu borom daf leen leeral ne leen loolu moom lu rëy rëy la du lu tuuti daal leen cay tëkkoo tëkk yu metti tëkk yu tàng sax nga xam ne Ash-Shamakhshari day wax ne gisuñu ci alxuraan foo xam ne suñu borom dafa tëkkoo ci mooy yàlla lu gën a metti ni mu tëkkoo ci laay yi ci julli ni. waaw xam nga laay yu bari ci alxuraan suñu borom dana ciy tëkkoo tëkk yu metti waaye loolu yéefari lay doon ak munaafiqoona yi nga xam ne ñoom ñooy jëf-jëf jooja bu ko defee nag képp ku melowoo seen melo ya daal di duggaale ci tëkku ga. waaye mu ne daal bu dee ak mooy yàlla moom gisuñ ci alxuraan foo xam ne dafa tëkkoo nu gën a metti ni mu tëkkoo ci laay yi bëgg leen a leeral ne leen seeni mbokki jullit du ngeen doxee ak ñoom noona. ab jullit kenn waru ko tuumaal dara ku dégg ci moom tuuma it waru ko daal di gëm teew moo ci lu leer waree su ko waxtaane benn yoon it nag mooy tuuma jooju di ko nettali di ca waxtaan ni ñu koy defee léegi. dem na ba àgg ci yàdd yi ne leen lawlaa fadlullahi alaykum wa rahmatuhu fi dunya wal axira lamassakum fi ma afattum fihi adabun azim. lii ngeen def de bu leen yàlla yërëmutoon tey ji jéggal leen moom mbugal mu méttee méttee leen ci fekk. waaw nii ngeen koy waxtaanee nii ku wax jox sa morom istalaqawnahu bi alsinatikum wa taquluuna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilm wa taxsabuunahu hayyinan wa inda allahi azim. waaw ñi ngeen koy jàllalee daal di ko waxtaane nii moom te li ngeen di wax xamuleen ci dara. waaw xamuleen ni wér na xamuleen ci dara ngeen ci waxtaan loolu nag da ngeen koo yaakaar luy woyof loo xam du dara fekk lu rëy rëy fa yàlla la. waaw ba àgg nag ci laay bii ñu leeral léegi ne képp koo xam ne yitteem jëpp mooy xam ñaawteefi nit ñi ba mën koo tasaare xawi suturaam kooku ne seentu mbugalum àdduna ak mbugalum àllaaxira. laay yi ëpp na loola
noonu ñu ci jaaree dañ koo tënk rek ngir bañ a guddal waaye ëpp na loola. xadis bu njëkk wa an abi hurayra radiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wa sallam qaal laa yasturu du suturaal xabdan ab jaam fi dunya ci àdduna illa satarahu ndare mu suturaal ko allahu yàlla yawmal qiyaama ci bis penc ba rawaahu muslim. abu hurayra yàlla ko yàlla doole gërëm moo nettali xadis bii moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne bépp jaam boo xam ne xamal na mbokkum julitam aw ñaawteef woo xam ne bu ko waxoon rek bu ko siiwaloon addunaam yàqu mu amee gàcce gu rëy rëy mu nëbbal ko suturaal ko ba kenn xamu ko kooku bu ëllëgee yàlla dina ko fay suturaal ko ëllëg bis penc. waaw na nga suturaale sa mbokkum julit daal loolu na lay yàllay fayee suturaal la bu ëllëgee. sutur sa ëllëg nag daa ëpp njariñ lool, foofu la ëppee njariñ ndax xam nga yow ma tubb la sarair jaam bi yi nga xam ne dana koy def ci àdduna yàlla rek xam ko boo léegi bu ko suñ borom dee xisaab ci kanam ñëpp naa ko defoon nga nangam ak nangam foofu day amee gàcc ñëpp day xam ne lii la nekk woon ci àdduna lii la daan def ci àdduna. rawante na nag koo xam ne moom daan tooñ nit ñi ci seen alal. xam nga am na xadis yoo xam ne yonent bi da ciy wax ne bu ëllëgee loo tooñ nit ki ci alalam rek loo ko sàccal loo ko jëlal bu ëllëgee dañ la koy sëf dañ la koy yan. yonent ba mu koy wax sax daa wax ne daanaka maa ngi xaw a jàkkaarloo koo xam ne aw nag wala ay nag lañ ko sëf nag yu ànd ak seeni béjjën. loolu xam nga gàcce dëgg lay doon bu ëllëgee. léegi nag koo xam ne moom day suturaal jullit ñi fii ci àdduna xam seeni ñaawteef yàlla dogal mu xam ko ba noppi nëbbal leen ko ba kenn xamu ko te yàlla rekk tax boo liggéey suñu borom da koy jéggal suturaal ko foofee ba kenn du ko xamal dara foofee.